bëggoon naa ko ci jot seddeleel masaay way mbay xalam bëgg way mbégte laa xëyee tey Seex Basiiru sa jëf maa ci sof samay way wan la mbég di la ñaanal ci buur mu lay fay na ngeen feelu ma waykat yi way fi saa waay waaju way ko ma bég jox la mbubbu ko daay wayul bas fa mu juddoo ci baaxle ay baay loola leer na murit yi jërul dikkat waay ñépp a xam ni sa maam rekk a saf sunuy baay gor nga gar mi nga jàmbaar nga yaa kamat waay sag murit ku la way wax ne dallu yooy ngaay lañ ko tagge jotul bas murit yégal waay dëgg-dëgg ëppoo yeesaloo la ngay jaay yaa ca jiitu di njaabal mësoo lakok daay yaa rafetal yaa jotal ca say gaay sag bu rëy nga ci yoon wi ne mat nga càngaay yaa di denc bu sëñ baara génne ngay waay man nga sëkk la nuy wut fi yow ne ab raay yaa di denc bu sëñ baara génne ngay waay man nga sëkk la nuy wut fi yow ne ab raay Cheikh Sayidul Muxtaari moo ne yow yaay ab loxoom bëtam ak tànk doy na ndam waay sëñ Muntaxa dollil ko laa xub ca faay yee salaat taxawaayam ci béppub jataay Mbàkke ñoo di sa maam waa musoo bedib raay ngay saxaar ga ca aw Mbàkke yem nga say gaay wax nañ ne ba sa baay ñibbisee ajam gaay mbég mu rëy mi la jox tur wi rëy nga wàccaay yaay wurus di ngalam yaa soree ki feeraay or bu kenn raxul yaa ko gën ci am njaay jéggalee la gënal tontu baati saay-saay jikko yi ñu gërëm yaa ko takk niw say noppi tax na sa wax am njariñ ci say gaay yem ci Bàmba sa xaar mukk wàccu la braay yaa rafet ci sa xol sell roy nga say bàyyi taaru kenn mënu la sikk dallu leen waay muñ nga def nga sa mbég jëf ndigal ku lay jaay lenn loola dafay dox di wax mu nax saay taalibeem gaña di mag ca moom du leen ñaay fenn ay sëriñam cër ba mat na jiwaay jiite nag dafa yombut ku ne la naa kaay soppe noon ya di baw wax ji wàññi leen waay ñaanal la dafa war ayu bépp saay-saay bul ko dégg rawal raw la yóbbu say gaay yaram wi piki rek mocc yi na nax saay soj mi ñépp di xeeb yi tawat na gàddaay yàgg fee nu gënal wér gi moo di nooflaay ci murit ku la bañ ko ka moo di saay-saay ak cofee la waral way wi mee géwal mbaay bokke wuñ sama mbégte ma man ma lay waay